ndeyjoor ak sama càmmoñ laa yëg ni ma sëriñ Moussa yittale yëg googu nag moom laa doon dund ak moom ba ni ma jiitoo ak njàmbaar lañ ko mën a tuddee ndax mënees na koo tënk ci njàmbaar waaye man booba gone laa li mu jëkk a wax ak man moo di fekk booba maa ngi dugg ci jàngu xam-xam li mu jëkk a wax ak moom mooy li mu dénk ma góorgóorlu ci njàng mi ndax man bu ma xamee rek mel ne xam na loolu laa jëkk a dégg ci ay waxam ci loo xam ne waxtaan la boo xam ne sama diggante ak moom la loolu laa doon dund ci moom te la yëg ak njàmbaaram ak jomam ak ñàkk gi nga xam ne ñàkk na koo tal dara lu dul responsabilité boppam masuliyaatu boppam da ko jógaale rek man nag loolu laa doon tiit ci moom teel naa ko loolu laa teel a yëg ci moom ba di metti lool ragal mu am benn ay gàllankoor foofu nag la mbiram dëgg sax tàmbalee gën a di yéeme ndax yéen bu rëy bu diis boobu ci tolluwaayam moom ci boppam diggam ak adduna ak tolluwaay sëñ Bassirou bu boole yëpp yenul ko boppam loolu sax mooy kiimaan gi ndax dafa mel ne booba su dugg na lëg-lëgu adduna. kon nag lépp loo xam ne lii kër sëñ Touba ngi fi doomi sëñ Touba yaa ngi fi suñ ñëwee ci ndigal dañ leen di bëgg téye leen sagal leen lépp lu bëgg ñu nekk ci ak ñoom. at moomu nag yàlla def na ci la ma yàlla xeer nag ci bëgg a génn jàngi te it moom dong laa ci yaakaar ndax te xaw ma woon ne dina mën a bàyyi déet ma am benn ci bustaan ma am benn bis nag wax ak moom ba may wax ak moom it xaw ma woon danaa la ma ci bëgg danaa ko amam déet ma xamal ko ne ko fi mu toll nii gisuma ci ko bëgguma dara daal dul jàngi loolu daal moom rek laa bëgg moom si ma dimbali te booba it yéewat naa ko ba nga xam ne booba lépp maa ko ak muy tiis la mu naqari moo xam ne sonn na ci loolu moo xam ne booba bàyyi ko gannaaw sax demit booba yitte ji dama ëpp doole rek waaye booba bàyyi ko gannaaw di métti na ma lool waaye yàlla def muy mbirum yàlla mu yàlla dogal rek bi ma ci waxtaan ak moom mu daal mu ko woyefal toyyu am ci yaakaar bu baax daal di mu ci ànd ak man foofu bu saa laa ko bàyyi yàlla def am ci bett mu ànd ci ak man lool mel ne daal kon lépp am naa ko